mënuñu ñoo wax a wax ba duñ ko duma. dañ koy noox. am na solo mais perte nañ combat bi. lépp loo xam ne Ama Baldé indi woon na ko ci làmb ji. affaire boobu bu yuuxoo rek mooy loolu nu mu tudd naat boobu. heure bu yuuxoo rek mu ngi récupérer ay gàllaaju Ama Baldé. ñaari rëgëjee la ko rëgëjee Ama li génn di dem bokkut ak li Franc téye. ñaari dof la jël bu doppooral ak bu des. bu doppooral bi moo des. bu dof bi moom moo daan Ama Baldé démb. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey moom damay dugg si làmb ji quoi. avant làmb neexul làmb ji neexul après làmb moo dàq làmb sax après làmb bi gars yi nañ dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. ay looy boobu mu indi ay looy ak lu ne la indi si stade bi. looy lu muy def ci làmb. ah mais yow loolu day maanaam day dama fa. day non day maanaam lépp loo xam ne Ama Baldé indi woon na ko ci làmb ji. affaire boobu bu yuuxoo rek mooy loolu nu mu tudd naat boobu. heure bu yuuxoo rek mu ngi récupérer ay gàllaaju Ama Baldé. heure bu yuuxoo rek te ñaata yoon la fa yuuxu. dañ ko fa dékk nañ ko Balla Diouf moo fa xam nga Balla Diouf léegi rapporteur la mbër bu yàqu la. koo xam ne ni tapetul làmb nga ngay dékk micro ay looy wi muy yuuxu. yuuxu bu mu yuuxu rey na Ama Baldé yàq na ay bagaasam si biir géew gi noonu. pour wane li man damaa xam làmb man dama yàgg a tarbiwu làmb Franc loolu mu fa. koy seetaan waaye bu bëree woon ak nii daanu na bu yàgg. mais combat bi dafa gaaw rapidité bi am ci combat parce que Franc daa yuutu sax Ama Baldé. mais ponkal moo xaju ci yeel. ñaari rëgëjee la ko rëgëjee Ama li génn di dem bokkut ak li Franc téye Franc lu tuuti la téye si Ama mais bi mu ko mbëkkee lépp a dem. kon xam nga ne doole doxul jàmm. damaa waxoon waa Pikine lu am sens ne leen bopp Franc bi bu rombee faaru Ama ñàkk gi. tey waxuma la romb waaye jege rek la ko def ñu ñàkk. tey Ama ni mu daanoo soq ko tane si Franc. la sa soq am dem leen seetaan combat Franc ngeen seetaan combat soq. nit dina ñàkk tey soq intérêt la pour ma wax ko. nit dina ñàkk waaye nit ñi duñu xam lu tax mu ñàkk. mais bis bu fa ndaanaan ñàkkee ñu war a jàng sa ka ñàkkoon. tey soq li mu am nii si Franc. bu fekkoon ne Franc nii mu daane Ama Baldé la daane soq du dugg Pikine tey Ama bi ñu ko daanee moo doxal boppam daan ko ñibbi. xaayaan ko dégg. ok Ama Baldé ci biir Pikine ëllëgu Ama Baldé ci carrière am. yàqal na ko lu bëri ci carrière am parce que ñaari dof la jël bu doppooral ak bu des. bu doppooral bi moo des. bu dof bi moo daan Ama Baldé démb xam nga rek moo gën a doppooral Franc koo xam ne bu wax day bëgg lekk micro bi gëj ak koo xam ne dafa xiif bëre simple dañ waxante dëgg Ama Baldé bu dee lii la bëgg a bëri kii na dem ay yàqat combat am ba pare mu ñëw. démb damaa jël Ibou ci guddi gi mu ne Ama xàmmeetuñ ko Ama na dem gàddaay parce que Ama bi mu daan gis ak Ama bi am na lu nekk ci moom mu koy nëbb. ku bëgg Ama loolu nga koy wax bu ko raayal ndiggi ginnaawam man ku ma bëgg loolu nga may wax guy gi xàmmeetuñ ko guy gi bu ñëw du indi dara di nax ay supporteram Ama Baldé boo ko man dama koo bëgg man Ama dama koo bëgg dañoo bokk Pikine ñu bokk luñ yenu man ak moom ñu bokk pas-pas bokk jom bokk loo xam ne tamit mënuñu ko séddoo muy deret ji ñoo bokk benn koñ Pikine mais bi ma xamee ni du ma mën a bëri ñoom laa fa jóge dem pour xam ne ñii sama adversaire lañ te loolu moo ma dimbali tey ma fa toogoon du ma bëreeg Boy Niang du ma bëreeg tey Ama Baldé du ma ko def sama xaalis foofu Boy Niang lu dee lekk naa ci xaar Ama Baldé lekk naa fi xaar sama toogoon dinaa ko am moo tax ma génn mais duñ ay noonu mais li muy wax ci moom nii man doo gis ma wax ci mbër laaj ma ci mbër ba tàyyi sama yoon nekku mais lii dafa jot ñu ne ko lan la mu dem gàddaay yi dem dafa ñëw mais Ama Baldé mi ngi àgg ci tànk mu xool fi mu tëdd loolu mooy lan y a quelque chose li tubaab bi naan il faut reculer sauter mer débé na ko def demal mu ngi ñëwaat xool li nekk sa bopp Ama Baldé mu wér góor mënu ko wax na dëgg il faut reculer pour sauter mer débé demal comme nga gàddaay yi ñëwaat boo ñëwee tee nga nekk ci li nga war a nekk ceer waa Pikine ku ñu ni bëgg nañ ku dul Ama Baldé waxuñu lu la am waa Pikine Ama rek lañ bëgg gis nga ne dem ni fi stade bi mais am na yoo xam ni gars yi supporter mënu koo pardonner nit supporter bi pardonner Ama loo koy pardonner Ama Baldé bëri feeg Modou Lo def open de presse mu sol benn kiiw saaram wat bopp bi ndel ba ñëpp di wat ndel mu bàkku yëngal ñu ni Ama Baldé ci lim nekk lii forom bi laay la biñ bëree pare lu ñuy wax dafa feebar lu ñuy wax dafa feebar bi mu open de presse bii tey lu mu def open saay dem saal man bi man feebaree di dem saal boo mu fekkee saal da nga naan damay rey Ada Fass mais am na foo xam ne sa entraînement du fa àgg sinon nga rey sa bopp ñun xamante nañ est-ce que li mu war a teg yaram bi teg na ko yaram bi mais nit Ama maag moo ma yem buñ toogee entraîné ñu man nag du ma ne entraîné ma mais damay daw mais buñ toogee entraîné dañuy yor suñu forme naturellement la. loo mii ñëw di ko soutenir boobu ba léegi di ubbeeku ne copine
na réglé. man da waxuma. Modou Lo. mooy ngeen mu Franc indi ko. Ama Baldé ma nga ma koy ngeen indi ko Balla Gaye 2. mais luy yoonu Balla Gaye ci Ama Franc. boo nee Abu ne Balla Gaye ne Ama Baldé. loolu ma fi yàlla de. ma fi yaa bu yaatu. man mun naa di boo ne foo ne Abu CFA. boo gëstoo yow da nga Balla Gaye 2. soo gëstoo ne Ama Baldé. ne Sokh. Fallou combat bi daf ñoo jaral de. maa la ko wax boobu ba léegi xaw ma dégg nga ma xaw ma déggoo ma. moo tax ma bëgg nga ñëw ak man ci li leen combat bi jaral. voilà. lamb ji bu soxla woon bakkan tey ñu man pare naa pour joxe sama bos. gàcce baaxul de. waaw ñun ay laajkaare di yow ragal gàcce. te kàddu xës na ba jug. wala ñu ragal gàcce. dëgg la gàcce baaxul. barke Seydina Mohamed billahi wallahi tallahi Sokh sax moo mun Franc. billahi wallahi Sokh Franc daan ko Abu da ngay bàyyi nga. ji nga dem bi Ama Baldé di wax. télé laay waxee Sokh mu ngi may dégg. du ma fenal Sokh. Sokh yeew na Franc maîtriser ko dóor ko ay mbéj Franc daw. barke Seydina Mohamed. tànc ko fii ci diini. dégg naa nangu seen ma. jàpp ni Sokh léppam la linjaa. loolu la Ama doon wax dëgg. waaye doo ma bàyyi Sokh jàpp fii Franc pañe ko maîtriser ko. escanté ko Franc jug. daw waxeet nii. maa ngay wax démb naan ko fekk naa fu ñu leen néewalee doole. barke Seydina Mohamed man yabuma Sokh du ma fenal Sokh. Sokh man lamba waxul dëgg. tapel la du ànd moom kese saa bu ñëwee ci lamb ay problème lay def mënuñu ñoo wax a wax ba duñ ko duma. dañ koy noox. am na solo mais. perte nañ combat bi. ndeysaan. Abu dëgëral rek ñu émission xam nga man moom yàlla dafa dogal mënumaa gis nit koo xamante ni day tur xéwal waaye da ngay dëgër rek ñu def émission bi yaa ma gën a xam man yii mënu ma ko di gis Bécaye. perte nañ combat bi. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di liker di partager sama gars yi seetaan ngeen vidéo bi après làmb moom damay ree booy bëgg a dee li fi gars yi waxoon yëpp ak làmb ci da nga xam ne noonu lay demee non après làmb moo dàq sax làmb moo dàq avant làmb xam nga yéen avant làmb ji di ñëw gars yi dañuy sóob di wax kii naan kii mooy daan kii naan kii mooy daan mais jouru làmb ji gars yi dañuy tiit ñi féetee boor bi dañuy tiit ñi féetee beneen boor bi dañuy tiit ñoom ñëppay tiit mais après làmb nag foofu la affaire bi di neexee quoi ba ñëpp xam fi victoire bi féetee mais man moom vraiment Ama Baldé sama mbokku patriote la quoi man Ama Baldé dama ko bëgg quoi mais man Modou Lo mooy sama mbër Modou Lo moo indi Franc loolu nag mooy sama problème quoi xaw ma fan laay far Modou Lo mooy sama mbër moo indi Franc Ama Baldé sama mbokki patriote la quoi waaw noonu la fa demee moo tax instant bii nii man dama bëggoon rek combat bi nul quoi kenn bañ a daan man loolu moo ma doon arrangé mais bi combat bi jeexee jibile wu ma meru ma ak Modou Lo mooy sama mbër quoi te bëgguma mu am defet Ama sama mbokki patriote la bëgguma mu am defet moo tax man daal combat bi dama bëggoon mu nul quoi yaa ma gën a xam déglu naa Pathé Baldé nag Pathé Baldé moom jooy rek la deful déglu ngeen Abou CFA dégg ngeen Abou CFA li mu waxoon avant combat bi ak après combat bi waaw Abou CFA moom dóorkat la quoi moom xaw ma sëriñ la xaw ma lan la yenn saa avant combat day toog di fen rek nag naan combat bi nii lay demee lii non Abou CFA moom moo daax fen ci gars yi quoi moo daax fen ci gars yi moo ko tane quoi 5 tonnes sax moo ko tane ndax 5 tonnes sama góor gi lay wax moom dañ koy wax muy ñëw di waxee mais Abou CFA moom day waxee comme si moom sëriñ la quoi ay xalaatam lay wax moom mooy loolu déglu ngeen guy gi moom dafa daw Franc nee na sax moom moo waroon bëreeg Franc mais bi mu demee ci promoteur bi ne ko avance Franc moo fi nekk dafa ruux quoi dafa daw moom xam ngeen ne dafa feebaroon teg ci jógee ci defet instant bii nii nag dafa bëgg ñu tànnal ko mbër mu nooy loolu moo amatul quoi guy gi mbër mu nooy amatu fi quoi soo bëggee bëre mbër yaa ngi fi wow koŋ ay boy wow koŋ ñoo fi nekk waaw bu fekkee da nga bëgg ñu tànnalalu nooy moom xoolal ci paa yi quoi même paa yi sax mooy loolu boo dëgërul moom wax dëgg fa doo si génn góor gi nag man amatuma yaakaar ci yow quoi ni nga déparé woon moom neexoon na trop mais instant bi moom wax dëgg fa amatuñu yaakaar ci yow quoi ñun ñu la bëgg lañ man moom damaa bëri ay mbër quoi mais sama mbër principal Modou Lo la ku mu mënti bëreel moom laay faral waaw noonu la fa demee ku mu mënti bëreel moom laay faral quoi mooy sama mbër principal
mais daa am ay mbër yoo xam ne man dañ may neex quoi dañ may neex suñ bëree keneen ku dul Modou Lo ñoom laay faral quoi comme kaaw Ama Baldé mbër bu mu mënti bëreel bu dul Modou Lo moom laay faral quoi wala mu bokk écrit Modou Lo Ama Baldé laay faral. lamb ji daal neexoon na ko lamb ji neexoon na trop avant combat sax moo dàq quoi avant lamb ji moo dàq combat bi billaay walaay mais lamb ji nag bëri na violence trop dégg naa ministre de l'intérieur dafa bind ñu arrêté lamb ji ba si kanam après ñu xoolaat ko quoi mais ndax lamb ji dafa bëri violence trop am na benn boy bu ñu rey xaw ma démb la xaw ma barki démb ci lamb ji rek gis ngeen loolu noonu gis naa ne ay paayu naafeq ay paayu ñàkk fayda nekk naan dañuy critiquer ministre de l'intérieur ndax li nga xam ne bind na ko nee na lamb ji dañ koy arrêté gum ba si kanam a kanam bañ gën koo waxtaanee ci ay affaire sécurité affaire yooyu noonu ku nekk xam na ne lamb ak violence ñoo ànd quoi déglu ngeen Franc keroog nee na keroog Géejawaay la ñuy jaar di ñëw ci lamb ji mais gars yi dañ leen doon sànni ay xeer bañ ay si ci stade am na ñoo xam ne jëlee nañ ci ay blessures am na ñoo xam ne yàq nañ seen oto lépp ngir lañ Franc bëreewul ak waa Géejawaay waa Pikine la doon bëreel kon bu jaaroon Pikine nan lay demee ci moom est-ce que du gën a métti ci moom kon noonu la ko waxee ah dene dafa tànn yoon boo xam ne mooy gën a gaaw ci moom jaar foofu noonu ndekete foofu noonu mooy gën a métti quoi Franc moom ku nekk xam na ne moom nitu jàmm la quoi même Baye Ndiaye wax na ko sax bi face à face yi di métti gars yi bu ñuy wax duñ wax Ama Baldé dañuy dem wax Franc ndax nee nañ moo gën a neex a waxal quoi mooy loolu kon gars yi violence bi daal bëri na ci làmb ji trop sax kenn xamul fan lay jógee kenn xamul fan lay amee moo tax lii rek moo ci mën dara nañ ko ajandi daal gën a waxtaan seen biir waaw fekkee violence bi sax mënul dañ quoi ndax ñi koy def kenn du leen xam ay boy lañ rek génn takk seen sim di agressé nit ñi affaire yooyu noonu te lu ci bëri nag làmb ji bu jeexee lay am kon daal làmb jaa ngi noonu man moom vraiment ànd naa si quoi nañ ajandi làmb quoi nañ ko aj làmb bëriwul njëriñ quoi làmb bëriwul njëriñ ñaar ñii rek ñoo ciy jëriñu ñaari nit ñi ñoo ciy jëriñu promoteur bi ñett ñi ñoo ciy bénéfice wu promoteur bi mbër mi ak sponsor bi ñett ñooñu rek ñooy jëriñu ci làmb mais làmb amalul jeunesse su Sénégal benn njëriñ amalul ñu njëriñ quoi lu dul yaaxal ñu liggéey yaaxal ñu suñuy activité am na heure yoo xam ne sax ñi ma ko génne boo génnee jëm côté boobu noonu yaa ngi xalaat gars yi agressé la ci yoon bi affaire yooyu noonu mais mooy loolu buñ waxee ñu naan làmb suñu sport lii du sport làmb du sport bilaay làmb du sport boo xam ne balaa ngay ñëw bëri ji yow doo yaakaar sa doole kese quoi dangay xëppoo sangoo duy ay oto ay xar nga fuufa ay gàllaaj ba mu fees nga ne lii sport la quoi toog mën na am sax nit ñaak fa bakkanam mooy loolu lii du sport bii nii amul fenn ci àdduna bi fii rek la am waaw kon gars yi bëgg naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf